baax dafa bari lu koy waral. tabe ci baax la bokk, am sutura ci baax la bokk, yaru ci baax la bokk, jéggale ci baax la bokk. mais buñ na baax rek ñu ne la lan mooy baax, mën na la jël at pour nga wax lan mooy baax. jonge dafa am solo ci dundi doomu aadama ba olof bi mu ko tuddee jonge, olof ci boppam boo ko laajee luy jonge daf la koy expliquer. li gën a doy waar nag mooy benn ndar-ndar den ko laaj lan mooy jonge mu ne mooy xaar ba naaj bi tàng nga gàddu sa safara dem ci digg naaj bi toog ñu ne la looy def nga ne dangay jaaru. mu ne loolu mooy jonge. xam nga lu xoromu la ba jonge ci góor ak jigéen yépp la war, ci góor ak jigéen yépp la jonge war. mais ci suma xalaat man ak suma xam-xam entre góor ak jigéen kan moo war a jonge? man dama ne góor moo war a jonge. waa lan moo tax ma wax ne góor moo war a jonge? mooy jigéen den koo war a yor, den koo war a yar. waa ku ñu war a yar lu tax mu war a jonge? maanaam jigéen bu toogee rek jonge ku ko jàng? bu dee jigéen dafa toog rek jonge kan moo ko jàngal? xam nga loolu question la. maanaam jigéen warul jonge, den ko war a yar ci jonge. léegi nag bu fekkee ne sa yaay moo la jàngal jonge mais sa école yaay professeur bi sa papa la, sa jëkkër mën na ñàkk a bokk gu ak sa papa te nit ki lim xam rek la mën a jàngale. jonge nag ñaata façon la? jonge ñetti façon la. bi nga judduwaale, am na ñu judduwaale jonge. am na ñu copier jonge. am na ñoo xam ne dañ leen jàngal jonge. ki copier jonge mooy ki dégg rek dem def. la ngay def mën na ñàkk marché ak kan koy defal. mais ki ko judduwaale 6e sens am mooy jonge. xanaa xamuloo jigéen ñi suñu yégee su ma commencé jël nit ñi jigéen ñi mën nañoo seede li may wax. léeg-léeg nga toog rek xalaat dara rek def ko, même ci waañ bi togg boo xam ne jàngoo ko xamoo ko da ngay jël lay jëlale jaxase nga teg ku lekk màtt noppam màtt loxoom day am. léeg-léeg nga nekk ci biir lal bi xalaat dara mu ñëw sa xel mi naturellement nga def ko sa jëkkër yuuxu. billaahi wallaahi tallaahi naturel la ci nit lay ne, day nekk ci yow, day mel ni don. oh yes. kooku nag moo jonge. kenn warul a jàngal jonge, dañ la war a wan ay piste fa ngay jëlee yow jonge. maanaam ci piste yi Amina Dramé demal tëddi, lii du waxtaanu xale, célibataire bu bon nga. util jëkkër wooy Aminata Dramé util jëkkër sëy sonn naa dama sonn. maanaam jonge den lay wan ay piste, ci piste yooyu ngay tibb. parce que kenn ku nekk gis nga sa lii yaa ko moom yow kenn, foo ko teg yow kenn la. mais sa sentiment bi ngay sentir kenn ku ne ak bosam
balaa ngeen koy xam yéen ñi am far, yéen ñi am far yu bari, safar bi fóonante lay bëgg, safar bi ay cuusam la bañ ko ko laal, safar bi waxtaan la bëgg, safar bi amul patience boo ne xoo mu dugal, safar bi mën na foog yow ba sa yaram bàyyi ba nga fàtte ne yow yaa ngi ci fo mu door laa tëdde. kon lenn loo dégg appliqué ko ci sa jëkkër mën na dox mais pas à 100%. am na basics, am na base, mais du léppay dox ci ñëpp, du lépp mooy dox ci ñëpp. La preuve, benn xale bu jigéen maa ngi doon waxtaan ak moom ci suma live fi yàgg yi, mu ne góor boo màttee xuur bi man suma yaram dafa daw ba ma kepp waat man, parce que mënuma imaginer ay xuur ni mu sensible, ni mu mel ñu war koo xàmp. Oh my God. mais ndekete am na ñum neex. may màgg nag di xalaat di gëstu ba xam ne ñiy drogué dëgg seen xuur yi day am problème. soo ko bësee day neex, mais musuma woon a xam ne ay xuur mën na neex.